salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi nañ leen dem déglu ji El Malick Ndiaye ak Papa Ngagne Ndiaye TFM bu leen fàtte di abonné di like vidéo bi di partager gars yi ñu dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. 2019 ba léegi l'observateur waxul dëgg ci Ousmane Sonko 2019 laa wax. Sweet Beauté ni ñu décrire Sweet Beauté gi nga xam ne fa la demoon di maasew ba capitaine Touré ne du fa mës a maasew keneen ñaawlu la nga xam ne moom moo fa aw bërëb boobu est-ce que jàpp nga ni cëram la mu teg fa tànkam ba li xew-xew ñi ci ñàkk seen bakkan ñàkk ci seen bakkan. kam moo ko décrire noonu. ah mais yaa ngi doon déglu audience bi non. non l'observateur moo ko décrire noonu. waa ji foofu la nekk non attends. non déglu rek xam nga El Hadj l'observateur ay journaliste lañu comme keneen ak keneen. ñoom rek non attends li ma lay expliquer li fa am loolu la ñu wax. déedéet non. mais yaa ngi doon déglu wala dégluwuloo. mars déglu baax li ma lay wax 2019 ba léegi l'observateur waxul dëgg ci Ousmane Sonko 2019 laa wax depuis l'affaire Tullow Oil dafa singali Ousmane Sonko gis nga dama la bëgg a wax Papa Ngagne benn affaire. gis nga non Alaaji déglul bu baax li may wax. xoolal ah non da nga maa laaj. non dama la laaj description. non déglu li ma la laaj li ma la laaj salaas lañ bind. mais li ma la laaj. waaw déglu rek salaas lañ bind daal di ne. x pornographie sax dégg nga ko yow nga dégg li ma la wax ñaari kam moo bind x. moom la ak Madiambal Diagne que le quotidien donc wax ji leer na xam nga la mooy coow li. mais pornographie non déglu ma wax la fan nga déggul pornographie fan nga ko dégg. ñoom ñoo doon jouer seen film pornographique Ousmane Sonko taxewu ci. seen rêve moo nekkoon xëy génn ci seen uni photo boo xam ne Sonko à la barre moo tax ma ne la on est en avance sur eux te ñoom seen plan ba ñu koy nas balaa ñu koy nas xam nañ la ñuy nas. gis nga déglul bu baax li ma lay wax plan DSK bi ñu tegoon. lëkkaloo ceeg seen yenn organe de presse c'est ça la vérité. xam nga loolu amul dont l'observateur je le cite nommément et je donne des exemples. non je donne des preuves. El Hadj Malick déglu bu baax li ma lay wax xaaral ma wax la c'est-à-dire gis nga il faut nga comprendre benn affaire ñi nekk l'observateur di bind di signer gënoo leen responsable ëppoo leen dara ci réew mi. ba ñu tëj ba ñu chargé woon fi Aliou Ndao nii. non ñoo fi chargé woon Aliou Ndao yaa ngi koy fàttali. xam nga non waxuma xam nga. Imam Aliou Ndao yaa ngi fàttali ko bañ naan Sonko et ses liaisons avec Tullow Oil à la veille d'une campagne yaa ngi comprendre bu baax li ma lay wax boobu kam moo ko defoon alors que dara du ci dëgg li ñu doon wax ci Imam Ndao naan dafay jokkoo ak ay terroristes dañoo fekk ay armam ci kër dara du ci dëgg l'histoire des farces spéciales ñoom la commando spécial l'Obs la ba ci yu mujj yi nit yëpp chaque fois ku ñu jàpp moom mooy chargé di ko def sciemment xam leen ne l'Obs lu leen teg yéen L'Obs leen ko teg wax leen ak l'Obs mu réglé c'est ça la vérité. tey mu xëy naan salaas. non dama la jox exemple du moom moo wax docteur Alfousseyni Gaye non déglu rek. moom moo wax ne docteur l'Obs moo bind ne docteur Alfousseyni Gaye daf ne. ma ne lii di nga ko dégg neexul nag. daa day booy nopp waaye di nga ko dégg. l'observateur moo bind tey ne. l'observateur moo bind tey nii. gis nga ñi bind. l'observateur li observateur bind laa wax. gis nga liy bind ñi bind dañu signé li ñu bind fu leer lañ ko teg sa wax ji. waaw léegi nag waaw léegi li ngay wax mënul dindi li ñu bind. waaw merci léegi xam nga ñoom wax bu suba li ñu bind ñoom bind ko mënuloo ko dindi. waaw xam nga ñoom dañoo bind nii. waaw Alfousseyni Gaye moo wax ni daa def prélèvement fekk ñi baal ma ci kàddu gi man ni yu ci ndaw si L'Obs ko bind wala bindu moo ngi nii de. bu la neexee moon la ko wala ñu projeté léegi une bi am ngeen ko Alfousseyni Gaye génn ne communiqué signé ko ne mësul wax lu ni mel te ñun suñuy nit ya fa nekkoon ñi leen di jaajëfal ñu mel ni ñi nga xam ne ñoo doon wone li fa xew ñoom Falla Fleur ak ñooñu ak ñun suñu ay nit yoo xam ne ñu ngi fa woon amul fenn fo Alfousseyni Gaye waxee loolu far yàlla def moom mu bind. seen ay nit luñ fa doon wut seen ay nit luñ fa doon wut. luñ fa doon wut comme journaliste yi. non dama ni seen ay nit lan lañ fa doon wut ñoom dañoo am seen i journaliste am seen i nit. non dama ni am nañ suñuy nit. seen ay nit lan lañ doon ut foo xam ni Ousmane Sonko tegu fa tànkam. waaw amuñu droit procès le procès est public non. non même si c'est public. waaw kenn librul dem war a dem demul. kenn librul dem. ok d'accord man su ma neexoon ma dem. d'accord docteur Alfousseyni Gaye dafa génne note signé ko. ne mësul wax lu ni mel mësul gis man yu ci ndaw si donc nañ xool ñoom fan lañ jëlee seen man yu. d'accord ba def ko ci ndaw si. bay génn di ko woon 22 mois après. ñi wut seen man. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi maa leen di ñaan ngeen di abonné di like di partager yow mi nga xam ne yaay doog a dal samay vidéo abonnel nga like vidéo nga partager yow mi nga xam ne yàgg nga ci chaîne bi. abonnel nga like vidéo bi
waaye yaa mi gën a xam gars yi El Malick Ndiaye lañ leen indiloon tey El Malick Ndiaye ak Pape Ngagne Ndiaye bu TFM dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne moo nekkoon débat bi quoi vidéo bi nag daa mel ne xaw na yàgg quoi mais dafa am solo dafa am sens ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye moom chaque jour nii rek kenn du ko yeey ci ay wax kenn du wax bu dugal ko kenn du wax a wax bu tuumaal leen loo xam ne defuñ ko mu nangu ko ndax li nga xam ne loolu lay wax yépp daf ko leer nañ El Malick kenn mënul tuumaal Ousmane Sonko ci kanamam tu dindiwu ko démonté ko pièce par pièce loolu dafa leer gars yi El Malick Ndiaye daf ma neex quoi ndax moom dafa mën tontu man daal ñi nga xam ne ñoo nekk Pastef daal Amadou Ba bu Pastef moom moo ci xaw a kii quoi moo ci xaw a yaru quoi nga wax mu xam ne waxoo dëgg mais da lay rus a kii mais fekkee Ngagne Demba Touré El Malick ñëpp ñi nga xam ne cadre yi nga xam ne daal ñoo ngi biir Pastef tontu lañ mën te lépp loo xam ne tontu nañ la ko dañ koy teg ci axe soo bëggee sax ñoom ñu indil la preuve moo tax ñii nii képp koo xam ne jàpp nga ne ci lëndëm la ñuy dox yaa ngi nax sa bopp quoi ñii ci lu leer naññ la ñuy dox dañoo wuti xam-xam boo am ko jàngi communication boo am ko lépp loo xam ne daal war na ñoom wuti nañ ko ñëw teg Pastef booy xool manqué wul dara cadre yi nga xam ne ñoo nekk Pastef yépp dañu motal lépp quoi fekkee communication lépp loo xam ne daal gouvernement soxla na ko wala groupe soxla na ko groupe quoi ci gàttal loo xam ne groupe soxla na ko mu ngi biir Pastef quoi lépp loo xam ne daal am na gars yi war nañ ko soxla wuti ko feneen moo ngi biir Pastef wax kat am nañu ko jëf kat am nañ ko xoolal Ousmane Sonko rek Ousmane Sonko bu génnee fii nga yaakaar ne moom dafa xam nu muy doxalee quoi gars yi xam nu ñuy waxee non Pastef daal mooy complet quoi dafa complet lépp daal lépp lañ am loolu moo manqué waa APR ku ci taxaw wax nga rus quoi ku ci taxaw wax ndax ñoom dara xamuñu quoi ñu ci bëri ñuy génn di wax dañu jékki-jékki rek Macky folu woo leen teg leen fol leen ay kii jànguñu xamuñu quoi fekkee jàng nañ tamit xam nga mën nga jàngatu doo xam quoi am na loo xam ne ci yow lay nekk mënoo ko jàng fenn boo am ko ci yow lay nekk quoi ci yow lay bokk te loolu noonu waa Pastef dañ ko am noonu la demee APR ku génn wax nga xeeb ko dangay jàpp sax ne kii xamul quoi kii fan la nekkoon kii xanaa yëgul li nga xam ne mooy xew ci dëkk bi APR daal dara xamuñu ko quoi imaginer rek ku ci mel ni Omar Sow génn wax nga ni kii moom fan la juddoo wala kii fan la nekkoon imaginer ku ci mel ni Ahmed Suzanne Camara génn wax ku ci mel ni Pape Malick Ndour génn wax danga koy mujjee xeeb quoi dangay jàpp ne kii daal xale bu ndaw la quoi xamul dara Mame Mbaye Niang génn wax Mame Mbaye Niang sax moo ci xaw a tane ndax moom dafa xaw a yaru quoi donte musiba rek lay def mais dafa xaw a yaru ñoom daal amuñu kenn koo xam ne daal boppam amul kenn koo xam ne complet na quoi waa APR daal man daal xaw ma ñoom ban genre nit lañ wute nañoo waa Pastef complet la quoi lépp loo soxla rek am na biir Pastef noonu la fa demee kuy GIE yi am na kuy wax am na kuy jëf am na kuy waaye xaw ma daal nan laa ko mën a waxee mais El Malick Ndiaye li mu wax nii fekkoon keneen moo fa toog Pape Ngagne Ndiaye dina wax a wax bu dugal ko te Pape Ngagne Ndiaye bu xamee ne El Malick mii dëgg lay wax ak bu xamee ne kii fii lay jëm da koy bëgg a arrêté moo tax mu ne ko li may wax mu neex la mu naxari la donte neexul dégg nag mais dama koy wax. L'Observateur yàgg na topp Ousmane Sonko di ko wax du mu wax L'Obs sax ñi nekk TFM sax laay wax quoi ay journaliste yàgg nañ tuumal Sonko yàgg nañ waxal Sonko loo xam ne amul quoi ñëpp teg ci seen bët xam ne ñii dañuy fen ñaata yoon lañ vaar Mamadou Mouhamed Ndiaye ci revue de presse am te lu muy revue de presse yépp L'Obs moo ko bind ñoom ñu bàyyi ko muy jàll quoi fekkoon dafa bind loo xam ne baaxul ci Macky Sall bëgg ko wax Mamadou Mouhamed Ndiaye bëgg ko wax dañ koy tere mu jàllale ko foofu noonu mais pourquoi lu tax fekke Ousmane Sonko la L'Obs bind lu ñëw am Mamadou Mouhamed Ndiaye day ñëw yuuxu ko ci kaw ba ñëpp dégg ko bu ko defee nag ñu naan dégg ngeen revue de presse tey bi li mu waxal Sonko jubul Sonko def na nii
fekk ñoom seeni pexe la quoi gars yi dañoo amoon seen presse boo xam ne lépp luñ bëgg rek bëgg a manipuler gars yi dañ koy jaaree ci L'Obs dañ koy jaaree ci TFM jaare ko yeneen journalistes yi ay Madiambal Diagne lépp lu bon rek luñ bëgg a def ci ñoom lañ koy jaaralee pour ñoom ñu jàllale ko quoi loolu gars yi dañ ko teel a comprendre dañ ko teel a xam moo tax Mamadou Mouhamed Ndiaye ñaata yoon lañ ko vaar fii nii day génn revue de presse fen ay fenam yu bari gars yi na ko li nga wax amul noonu la demee même Madiambal gis ngeen ko gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax gars yi ba ci beneen vidéo pege naa leen jaajëf gars yi pege naa leen